salaamaaleykum mbokki Tiwaawan mbokki réew mi Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV maa ngi fii ci jàkkay jumaay Seydi Aboubacar Sy ñu war a waxtaane kan Cheikh Seydi Aboubacar Sy mi nga xamante ni mooy borom kaar bi borom sakkare yàlla bi ki nga xamante ni bi fi Seydi Hadj Malick jugee moo fi nekk lu Maodo defoon benn mu def ko téeméer Abdou Aziz ñu ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay ziar Alxaaji. Abdou Aziz kan mooy Serigne Babacar Sy. Cheikh Seydi Aboubacar Sy El Hadj wax naa ba tàyyi ni doomu soxna Rokhaya Ndiaye la ak Cheikh Alxaaji Malick rek doyoon na ci ñu xam kan mooy sëñ Babacar Sy ndax ñaar ñi ko seq kenn ku ci nekk kàngam la bu mën a jur ku mel ni Cheikh Seydi Aboubacar Sy naay wax gars yi toujours ni leen Cheikh Alxaaji Malick wutul woon koo xamante ni Cheikh Alxaaji Malick wutul woon koo xamante ni moom lay def soxna waaye Cheikh Alxaaji Malick li mu doon wut mooy ku mën a dékku leeru sëñ Babacar Sy ndax booba leeru Babacar Sy ci Maodo te Maodo amul ndab lu mu ko mën a def looloo ko booleeg soxna Rokhaya Ndiaye ndax soxna Rokhaya Ndiaye rek moo mënoon a jur sëñ Babacar Sy waaye Cheikh Alxaaji Malick rek moo mënoon a doon bàyyi sëñ Babacar Sy mi ngi juddoo ci diggante ñaar ñooñu nekk benn nitu yàlla boo xamante ni nitu yàlla yi li ñuy bari bari kenn ku nekk dañ la sa wilaaya yàlla tënk mais moom sëñ Babacar moo tënkoon wilaayam nitu yàlla yi li ñuy bari bari ku nekk ak cëram waaye Babacar Sy bokk ci kenn cër koo koy Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu Serigne Babacar Sy doomu Seydi El Hadji Malick est-ce que remplacé woon Seydi El Hadji Malick jamono bi mu fiy jugee est-ce que yomboon na waaw jamono bi Cheikh Al Hadji Malick di génn àdduna nag El Hadj remplacé ko yombul woon ndax booba Maodo ay Maodo la fi bàyyi wu fi ay njaboot ne ay Maodo la fi bàyyi ndax dafa defaroon ay Maodo ni moom bàyyi leen fi Babacar Sy nekk ndaw ci at ci seen biir waaye booba li ñu bëri réeré woon mooy booba Cheikh Al Khalifa préparé nañ ko avance loolu di xew ndax sëñ Babacar Sy daan na wax ni Cheikh Al Hadji Malick ña nga xamante man ak moom fa ñuy wax Badar mu ni fa lañ xamante maak si Seydi Hadji Malick ndax Badar wax naa la ba tàyyi ni malaaka yi yàlla da leen a joxoon ruuxu awliyaa yi pour ñu jàppale rasulillahi Babacar Sy ne fa laa nekkee jàmbaar Maodo nekk jàmbaar nee na Cheikh Al Hadji Malick sukk ci kanamu yonent bi ni ko ruux gee jàmbaar la bëgg naa mu juddoo sama kër nee na sama ruuxu Maodo ŋaang wan na sama ruux ma juddoo ci kër Cheikh Al Hadji Malick waaye bu ma laman fandil juróom sax ma doon xalifa Cheikh na Tidiane ndax fi gars yi yàlla yi naane falaa naane fañ tànke falaa tànke te liñ leen may loolu la ñu ma may waaye boobu pour mu wuutu Cheikh Al Hadji Malick faw mu meloon ni mel moom sëñ Babacar Sy dinaay wax gars yi ni leen li tax sëñ Babacar Sy wane wilaaya du dara parce que boobu bu wanewul bu kiraama yooyu feeñul woon kon am na ñoo xamante ni li ñuy wër ci sëñ Babacar ci ndonom ci Cheikh Al Hadji Malick duñ ko gis waaye kiraama yooyu feeñ ci jamonoy sëñ Babacar Sy du dara ak cëru sëñ Babacar bala ñu xam ci cëru sëriñ Babacar sëñ Cheikh nee na pour ñu xam cëru Cheikh Al Khalifa faw ñu dem ba ëllëg yow mal xiyam ba yàlla dekkal jàmm ba ñëpp ni tirim keroog la ñuy xam kan mooy Babacar Sy keneen ku nekk li nga bëgg ngéejowoo mu doon sa soppe mbaa mu doon sa sëriñ mbaa mu doon sa wasila moom Cheikh Al Khalifa mais ndono li mu doon Cheikh Al Hadji Malick nag wér gi mu wér mag ñi képp ku rocc woon sa loxo ci bi Maodo faatoo bi Babacar Sy déjoo xam nga ni Babacar Sy moo wutu Maodo te delloowaat nga sa loxo ci moom temps mayuñu ko waaye wóolu boppam xam ni moo toog ci seesu Cheikh moo tax bi mu dëjalee baayam ba pare mu dellu Ndar toog fa ndax xam na ni lépp dina ko fekk foofa kenn ku nekk di nga jokkaloog moom ci foofu looloo tax sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy wax ñi xam li xew yëpp bi Cheikh Al Hadji Malick faatoo lañ jaayeen teg sëñ Babacar Sy kenn ku nekk ci ñi mu bokkal ndey ak baay ñi mu bokkal baay jox ko loxo ni ko Babacar Sy jaayante na ak yow ndax yaa wuutu Maodo mu ne noonu nag la ko muxaddam yi defee li ko jafeloon tuuti rek mooy Cheikh Al Hadji Malick dafay bàyyi ay kàngam ni moom ñu mag Babacar Sy ci ay at waaye yëguñu ni booba sirru xalifa xilaafa Cheikhuna Tidiane mi ngi ci loxol Cheikh Al Khalifa mais li may laaj mooy li nga ko waxee sànq ni Serigne Babacar Sy dafa wax ni bu ma lamban fa ne du doon sax ma doon Seydi El Hadji Malick ça veut dire que ni kon nañu joxe woon Seydi El Hadji Malick xilaafa gi noonu la ko Cheikh Seydi Aboubacar Sy doon ne hélas li ñu bëri xamul mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick joxul Serigne Babacar Sy xilaafa Cheikhuna Tidiane déedéet xilaafa Cheikh Al Hadji Malick bi mu moom Maodo moom la jox Babacar Sy mais xilaafa Cheikhuna Tidiane Chérif Cheikh Omarul Fouti moo présenté sëñ Babacar moo présenté dossier sëñ Babacar Cheikh Omar a ko présenté Cheikhuna Tidiane validé ko Cheikhuna Tidiane jël grade boobu teg jox ko Serigne Babacar Sy ñu yónni Cheikh Al Hadji Malick nag ci li sa doom ji di Babacar Sy moo war a wuutu Cheikhuna Tidiane ci chaise bi Maodo bi mu dikkee di ko wax dañu ko fii ma toog mag ñi nee nañu yow lañ fi wóolu dégg nga de mag ñi nee nañu yow lañ fi wóolu sëñ Babacar Sy ni ko condition bi mooy bu ma kenn xam ba ma fekki leen bu ma kenn xamul ba ma fekki leen ma nangul leen ko Cheikh Al Hadji Malick ni ko négocier naa ko Cheikhuna Tidiane yi nee na kenn du la xam ba keroog ngay fekki mag ñi Seydi Cheikh nag biñ ko laajee ci kër jëmb ni ko lu tax ñu ni kenn du xam sëñ Babacar Sy te foo toll mbay yaa ñu doy ji di la tànqal foo romb mbay yaa ñu doy ji di la tànqal mu ni li feeñ ci Serigne Babacar Sy mooy cóola ci cin boo ko ubbee cóola loolu di génn moo feeñ ci sëñ Babacar Sy nee na li ci des yëpp yow ma fi xam barakallah mbokk yi jërë ngeen jëf